bismillah barke borom Touba 4e épisode ci docteur Lé maa ngi ci volume 2 taqdisul asxaas ci page 313 boo ca demee ci fi muy tëjee téere bi maanaam di conclure di wax lan la jàngatee ci téere bi nee na amul benn sufiyanke boo xam ne nii yaa ngi topp njàngalem tasawuf di ko pratiquer lu dul ne danañ gis ay jàdd-jàdd ci wàllu xalaatin ak ci wàllu pas-pas ci ni ngay jaamoo yàlla ak ci ni nga sóoboo mu ne waa ala haza ci kaw loolu nastatiixu an nuqarrira bi kulli itminaanin dañuy mën a saxal ànd ak gépp xel mu dal bépp assurance annahu ne li wérte wóor lam yu jot xattu suufiyun tabaxa taalima suufiyata illa wa indahu inxiraafatun fikriyatun wa aqadiyatun zaharat fi ibadatihi wa sulukihi ne doo gis mukk suufiyanke boo xam ne ni yaa ngi pratiquer njàngalem tasawuf lu dul ne dana am ay jàdd-jàdd ay déviation ci wàllu xalaatin ak ci wàllu pas-pas goo xam ne ni dana feeñ ci ni ngay jaamoo yàlla ak ni nga sóoboo maanaam faaw ñu gis ci ay jàdd-jàdd moo xam ay bokkaale la moo xam ay bidaa la loolu mooy benn bi ñu ne ko waaw buñ gisee sufiyanke boo xam ne nii lii nga wax nekkut ci moom nag mu ne fa ida wujida ala madaari taarixi shaxsun utliqa alayhi ismu suufiyi wa qalat xayaatuhu alfikriyatu wal amaliyatu mimma zakartu fa tasmiyatu xaati atun nee na buñ gisee nag ci maanaam histoire koo xam ne nii dañ koy wooyee sufiyanke ba pare lii ñu wax nii ci wàllu jàdd-jàdd ci wàllu xalaatin ak pas-pas nekkut ci moom woowee giñ koy wooyee sufiyanke loolu du dëgg léegi ñu ne ko moom bu dee moom dane sufiyanke la nag mu ne wa daawa tatbiqihi li taalimi suufiyati xayru saadixatin nee na moom ci boppam bu ne moom sufiyanke la loolu mu wax du dëgg léegi ñun suñ mag ñi dañ ne ay sufiyanke la ñaara mën a am suñ mag ñi nekkuñ ci yoon wala duñ ay sufiyanke te sëñ Tuubaa moom bind na ne alhamdulillahi alladi tasawufa jaalahu ilma tuqa wa sharafa te mu lay nu sudóor suñ mag ñëpp nekk sufiyanke kon docteur Lo nee na suñ mag ñi ci seen wàllu jaamu yàlla ak seen wàllu sóobu dañoo am ay jàdd-jàdd ci wàllu pas-pas ak ci wàllu xalaatin léegi dama koy indil kenn ci suñ kilifa yi nga xam ne sët la sët ci mag ñi ba xam nga wax ñu ban jàdd-jàdd lañ xam ci wàllu jaamu yàllam ak wàllu pas-pasam lu ko mooy rek docteur Lé 4e épisode jërëjëfe borom Touba. léeg-léeg nga dégg ku lay wax ne nag xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dañ koo denc ci biir jàkka ja waaye loolu amut yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn denc ko ci biir jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg Aïcha radiallahu taala anha ca lañ ko denc mu nekk foo xam ne bokkul ak jàkka ji jegewut ak xiblab jàkka ji sax denc fa Abu Bakar denc fa Omar ñu ñëw ba ci atum 68 ci gàddaay gi Abdul Malik ibn Marwan ñi yokk jàkka ji ñu ne nañ ko yokk ba mu tiim xabru yi jamono yooyu Omar ibn Abdul Aziz mooy gouverneuru Abdul Malik ci Madina mu bind ab leetar yónnee ko ne ko léegi yokk leen jàkka ji te dugal xabru bi ci biir Omar ibn Abdul Aziz woo boroom xam-xami Madina yépp jàngal leen leetar bi biñ ko déggee ñoom boroom xam-xam yépp ñu àndandoo ci lu amul exception ne loolu duñ ko seetaan daganul ñuy dugal xabru bi ci biir jàkka ji kële buur la boroom doole la mu ne li ma wax mooy am ñu daal di koy yokk dugal ko ci biir. bismillah barke borom Touba kon 5e épisode ci docteur Lé lii mu wax ci vidéo bi yëpp dara wéru ci li ci njëkk atum 68 kenn yokku ci jumaay yonent bi ndax atum 68 Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne moo nekkoon gouverneur bi juróom-ñaari at la am kon ña ngi ko yokk ci atum 88 te ki ko yokk nekkut Abdul Malik ibnu Marwan waaye mooy Walid ibnu Abdul Malik muy ñaari xalangu ñetteel bi li mu wax ne fukki borom xam-xam yëpp dañoo maase sans exception ne kenn du dugal xabru bi ci biir jàkka ji loolu nekkut wax ju wér maa ngi ci albidaaya wa nihaaya ji nga xam ne wax ji ñëw na ci boo ca demee volume 12 ci téere bi ma yor page 413 jàpp 414 soo ca demee kon nee na su ma daxalat sanatu 88 kon at mi atum 88 la waaye du 68 benn ngi noonu wa zakara ibnu jaririn anna fi shahri rabihi al awali min hazihi sanati qadima kitabul walidi ala Omar ibn Abdul Aziz bil madinati ñaareel bi kon Walid ibnu Abdul Malik la waaye du Abdul Malik muy ñaareelu xalangu bu seen docteur bi xalangu
ya'muruhu bi hadmil masjidi nabawi wa idaafati xojari azwaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fiihi mu digal ko mu toj jumaa ji yokku néeg soxna yonent bi ci biir waan yi wasihahu min qiblatihi wa saairi nawaaxihi xataa yakuna mi'atay ziraahin fii mi'atay ziraahin dégg nga mu yokk xibla bi yokku wet yépp ba mu nekk 200 xasab wet gu ne fa man baaxaaka milkahu fashtari minhu képp koo xam ne nii nangu na laa jaay fi mu dëkkee jënd ko wa illaa su lànkee bañ a jóg fa qawimhu lahu qiimata adlin summa hdimhu wadfax ilayhim asmaana buyootihim ku lànk bañ a jóg xaymaal fi mu dëkkee ñaata la nga dédommagé ko te nga toj ko dégg nga fa inna laka fi zalika salafa sidqin omara wa osmaana mu ne ko loolu nag am na ñu la ci jiitu woon ñu dëgg ku mel ni Seydina Omar mas na koo def ak Seydina Ousmane loolu mooy lettre Walid bi mu dikkee fa jamaha Omar ibn Abdul Aziz wujuha naasi wal fuqaha al ashrata ahlal madinati bi mu dikkee Omar ibn Abdul Aziz daal di dajale kilifa yi ak fukki borom xam-xam yi ñu daan wooye al fuqaha al ashratu ca Madina wa qara alayhim kitaabal Walid mu jàngal leen lettre Walid bi fa shaqa alayhim zalika loolu diis ci ñoom lool nan lañ mën a tojee néeg soxna yonent bi boole ko ci biir jàkka ji loolu dafa diisoon ci ñoom waxaalu ñu ne ko haasi xojarun xasiratu suquufi néeg yi nga xam ne ndeysaan plafond bi dafa gàtt ba nga xam ne boo njoolee sax boo ciy dugg da ngay sëgg wa suquufuhaa min jaridi naqli nga xam ne plafond bi ñu ngi ko defee ay cari garabi tàndarma yonent bi moo dëddu àdduna ndeysaan fii la dëkkoon wa xiitaanuhaa min al labini nga xam ne miir bi miiru ban la wa ala abwaabihaa al masuuxu nga xam ne buntu néeg bi dañ koo dëbb daaxeek ay sër ndeysaan allahu akbar wa tarkuha ala xaaliha awla bàyyi ko noonu moo gën ñoom lii lañ wax de wuuteeg li seen docteur bii di wax li yanzura ilayha al xujjaaju wa zuwaaru wal musaafiroona ngir ñi nga xam ne dañuy aj si ak ñiy ziyaare si ak ñiy tukki man koo gis wa ilaa buyooti nabi sallallahu alayhi wa sallam mën a gis kër yónnent bi xam ne mu ngi nii ki nga xam ne moo gën ñëpp fu tumuranke fii la dëkkoon fa yantafiuuna bi zalika ñu jariñu ci loolu wa yaxtabiruuna bihi man cee xalam man cee xalaat wa yakuna zalika adaha lahum ila zuhdi fi dunya loolu mën leen a yóbbee ñu mën a dëddu àdduna xam ne yónnent bi leen gënoon fu tumuranke fii la dëkkoon ñii lii lañ doon wax falaa yuhammiruuna fiha ila bi xadri al xaajati wa huwa ma yasturu wa yukkinnu nga xam ne buñ demee bay tabax ñoom danañ fàttaliku fi yónnent bi dëkkoon ba tax duñ pokkaréwu di tabax ay R+ nangam ak waaye li leen aajoor rek liñ soxla rek la ñuy tabax te mooy fuñ mën a suturloo wa yaarifuna anna hada al bunyaan al aaliya innama huwa min afaali al farainati wal akasirati ñu xamee ci ne di tabax muy jëm kaw rek ay château yu kenn xamut loolu jëfi pharaon yi la ak jëfi perse yi ñi nga xam ne dañ daan tabax ay pyramide ak ay palais wa kulli tawilil amali raaxibun fi dunya wa fil xuludi fiha képp koo xam ne nii nag yow da ngaa guddal say mébét yow ko xemeem àdduna nga ak ku fi bëgg yàgg nga te yónnent bi moom dafa dëddu woon nekkutoon ci yooyu ñoom loolu lañ wax fa hinda zalika kataba Omar ibn Abdul Aziz ila al walid bima ajmaa alayhi al fuqaha al asharatu al mutaqaddimu zikruhum nee na ci kaw loolu nag Omar ibn Abdul Aziz daal di bindaal Walid ne ko borom xam-xam yi daal lii lañ wax mooy ñu bàyyi mbir mi noonu dégg nga fa arsala ilayhi yamuruhu bil qaraabi wa binaa il masjidi ala ma zukira wa an yualliya suquufahu Walid daal koy waxaat ne tojal ma lépp laa la wax nga tabaxal ma jumaa ji daa di yëkkati plafond bi falam yajid Omaru buddan min hadmiha Omar amatul beneen solution lu dul toj ko parce que buur bi digal na ko wala ma sharahu fil hadmi nee na bañ tàmbalee ci di ko toj nag lan moo xew saaxal ashraafu wa wujuhu naasi min bani haashimin wa gayrihim wa tabaakaw mithla yawmi maata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi dañ doon yuuxoo kilifa yeeg ñëpp di yuuxu ca kaw ak waa banu haashim ñi nga xam ne ñooy waa kër yónnent bi di jooy ba mel ni tey jii la yónnent bi génnoon àdduna nga ni ñuy wute nañu ak wahaabis yi de ñuy toj ay miir rek ñuy jooy wuteeg yéen ñi nga xam ne da ngeen di bañ barkeelu fa ajaaba man lahu milkun mutaaximun lil masjidi ila bay'ihi fashara minhum Omaru ñi nga xamee ne ñoo dëkkoon ci wetu jàkka ji d'accord ñu dédommager leen Omar ibn Abdul Aziz daat koy jënd ci ñoom wa sharaha fi binaihi mu daal di tàmbali tabax bi wa shamara an isaarihi mu daal di wokk yëre yi comme booy liggéey rek ni ngay def wajtahada fi zalika daal di farlu ci liggéey bi wa jaathu fuhulun kathirun min xibalil walid yónnee ko surga yu bëri wa adxala fihi alxujrata nabawiyata ñu daal di dugal ci biir néegi yónnent bi xujrata aïchata néeg sayyidatuna Aïcha fa adxala alxabru fil masjidi ñu daal di dugal bàmmeel bi ci biir jàkka ji ana li docteur loo waxoon ne fukki borom xam-xam yi dañoo waxoon ne kenn du ko ci dugal ay docteur loo ragalal suñ borom dégg nga wa kaanat xadduhu min asharqi te sax moo nekkoon limite bi ci côté penku bi wa saaira xojari ummahatil muminin ak mboolem néeg soxna yónnent bi ñu dugal ko ci biir kama amaral walidu ni ko walid digle woon fii la yem de kon ana li docteur loo wax ne fukki borom xam-xam yi dañ ne kenn du ko ci dugal loolu amul benn ci fukki borom xam-xam yi ku ko wax léegi nag
Ibnu Kasir nettali na ne ki ñuy wax Saïd ibnu Musayyab moom d'accordutoon gis nga wa yoxkaa nettali nañ amul sanad de anna Saïd ibnu Musayyab ankara idxaala xujrati Aïchata fil masjidi. Ibnu Kasir teg ci ne ka annahu xasiya an yattaxidal xabru masjidan moom day mën naa am dafa ragal ñu jàppee bàmmeel bi jàkka wallaahu ahlam fii la wax ji yam de te lii Ibnu Kasir ko ci dolli. léegi lii docteur loo wax te yéen ñi nga xam ne ay xar ngeen topp ko du ngeen ko laaj dalil loolu fan la nekk maa ngi xaar yéen ñi nga xam ne yéen a koy layal ngeen indil ma ci ay tontu kon docteur Lé épisode numéro 5 jërëjëfe borom Touba.